salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey jii tombe ak bisub gaawu ñu dëgmal guddik ñaar fukki fan ci weeru tamxarit ñu di ci fàttaliku di ci màggal di ci siyaare ak a ñaan ngir li ci Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul sunu borom tànnoon dëkkaale ci ak moom ca atum 1927 ca dëkkam bu tedd bee di njaareem Cheikh Mouhamadoul Moustapha indi ko ci dëkk bi ànd ak njabootam gu tedd ga rakkam yu baax ya ànd ak taalibe yu mag yooyee ñu àndandoo yéwénal liggéey ba jëfe ko na leen ko seen Serigne Touba sante woon ndax Serigne Touba daa digle woon kanamam digle woon gannaawam fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci la Serigne Touba jóge woon fii ngir liggéeyali boromam waaye guddik ñaar fukki fan ci la ñibbisiwaat ci dëkkam bu tedd bi di Touba. kon day mel ne ñaari màggal yi genn màggal gi mooy tukkib Serigne Touba waaye màggal gi mooy ñibbisib Serigne Touba diggante yaari màggal yooyu yii nag dafa am lu rëy lu fi nekk loo xam ne moo tudd liggéeyub Serigne Touba dëgg-dëgg liggéeyub Serigne Touba akuk dundam ak jaar-jaaram ndax la ko jiitu avant 1895 di la ko tàmbalee ci 1953 yee ñu wax ne te la Xaadim Rasoul ganee jamono ci Mbàkke Bawal ba ni mu fi dem Xuru Mbàkke ba ni mu fi dem Poroxaan ba ni mu fi dellu siwaat fi nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor ànd ak waajuram Mamor Anta Sali ba ni Mamor Anta Sali wàccee ab liggéey ci 1883 ba ni Xaadim Rasoul wuutee jaayanteem googu ba dikk Daaru Salaam ci 1983 84 85 ba ni mu ñëwee Touba ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji nga xam ne moom la ñu wéeru ci ginnaawam ba ni mu gisee liggéeyam bii ngir war a bokk ci ñi la war a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaayante gam jaayante ak moom te war koo liggéeyal ak nattu yi mu war a jànkonteel diis gi mu diis ba tax sëñ Touba loolu mënu koo fekk ci dëkk bi mu génn dëkk bi ngir fas yéene mën a jànkaarloog nattu yi ak noonu yàlla sunu borom yi looloo ko yóbbu woon Mbàkke Bari ba mu daje fa ak tubaab bi ba tax mu rañaane woon fa 1895 doon liggéeyali boromam sëriñ Cheikh Diop Taïf tey xam naa ne yaay duggal ñu ci dunduk Sëriñ Touba ci diggante boobu jëmm jooju nga xam ne moom laay faral di wax naan fekkoon na diine jot ci nun kenn xamatul sax lu dagan ku ëpp xam-xam gën a bon ku jekk bew ku ñàkk wéy àddina fëkk sunu xol saytaane fëkk sunu xel ku jëpp ku jàddu ak fetal ba jàppi jaam ku bañ nga rey tubaab bi indi ay kënoom not ñëpp samp ay dëndëm gaa ñëpp fàtte la ñu xam waaye bu dul woon ak ñoom diine fay seen lam bi jeewal moo leen dóor rañaane waat leen biro Ndar Basiiru fekk koy assir te xam naa ku tiddu ta la way ba gaa yi tëggee lamb Dakar gay ndega ak si mel ni xar nagu xëram ba moo ko féer tey Mbàkke say jëfa kërëy moo tax ma naan tàbb ci géej gi naan Mbàkke lu mu sori sori gën di bindeef ma di ko way moo tax ma ne ko géejug maayam ba yaa ko aar viir jullee nga ñëf fa réer tey Mbàkke say jëfa kërëy yaa néewi wax te rëyi jëf ku bëgg a wax day njëkk a jëf Ahmadou Mbàkke jërëjëf nun balla ay sa yaanu doy kooku nag moo fi bàyyee ko woon ci 1895 liggéeyali boromam ñibbisiwaat ci dëkkam bu tedd bii di Touba ci 1927 loolu mën a tënkal ci dunduk Cheikh Ahmadou Bamba ci diggante boobu ngir njëkkante nag ak waxtu wi ci laaj bii nga laaj muy dunduk Cheikhul Khadim dañ ciy tënk tuuti rek sëriñ bi day moom bi mu ñëwee ci àdduna daa waxal boppam ne sama dund day man ci yii rek laa ko teg yii muy yan mu ne shaghalat nii ibadatu rabbul alamin wa tilawatu kitaabu rabbul alamin wattibaa an xayri sunnatil alamin wajtihaadi al masalil alamin sëñ Tuubaa dane man sama dund ci yii laa ko tënk fas yéenee jaamu yàlla borom bindeef yi waaye fas yéenee jàng téereb yàlla borom bindeef yi fas yéenee topp sunnas ngën ji mbindeef waaye nag fas yéenee defarit maanaam nit ñi waliif may am soxla ci seeni ayib ak seeni sikk te yooyu bu ci nekk sëñ Tuubaa def na ko defar na ko bu dee jaamu yàlla gi mës koo caaxaane diirub lim fi nekk mës sa jaawale yàlla ak dara wax na ko ñaari taawam ya sëriñ Moussa Al Karim ak sëriñ Fallu ca Ceyeen Jolof ba mu leen di tarbiya ba mu ñibbisee ci géej gi ba ne fa 1907 yéen ñaar ñii la leen wax ca Ceyeen Jolof ku leen jox boppam te mënu leen koo jaamuloo ji yàlla mën leen koo liggéeyloo ji teel leen a tàggu moom fii ci àddina lu ko mooy da ngeen am mbett mu rëy ndegam ñooñu la ko wax na kon mas sama keneen ne leen fa ngeen dem bëgg a tàggoog day fekk tàggoog ñoom wees
moo tax jaamu yàlla sëñ Tuubaa mësu ko mën a maslaawaale. am na kenn ci mag ñi duñ ko tudd ku ko daan noddal la jage ko yàlla natt na ko mu wéradi ñeenti waxtu yu noddul sëñ bi laaj ko kenn amu ca xam-xam ba mu jul siwaatee suba daa waaxu wuti këram ba mu ko jubee muy bëri dana ko bett nga ma defoon naa ne tawat jiitee jaamu ji yàlla maanaam sukuraat képp la malaaka mi rocc róogi kon kooku fa mu àggoon rëyoon waaye nag loolu nga wax lépp sëñ Ahmadou ci tàmbale bi ba bisu tey bii ñu ko sëñ Moussa andi woon fii ci Touba gii lam doon liggéey lépp nag su bisu tey bi amul woon liggéey bi du àgg fii mu àgg ndax waxoon na ko sëñ Moussa ne woon na ko kat liggéey bi li ci des mooy dem Touba su ma demee Touba lépp lu ngeen tàmbalee dinaa ko àggale su ma demul Touba nag dana mel ne dana mënoo leen fenn moo tax bokk na ci waxtaan yi mu doon def ci mujjam nga xam ne ba mu ko defee tegu ci ñeenti fan wàccub liggéey lii bokk na ca keroog dafa woo sëriñ Ahmadou Tasrif Sougou doomi sëñ Jéeri Waadaan la ba mu ñëw mu ne ko demal wool ma sëriñ Massamba mu dem woo ko mu ñëw sëñ Massamba dana ko toogal ci sama wet képp ku ñëwati di andi addiya su ñëwee fekkuma fi mu jox la ko mu daal ne ko demal wool ma sëriñ ma jamb Silla sëriñ Moussa Jama Silla doomi sëriñ Adama Gueye la mu dem woo ko mu ñëw mu ne ko defaral ma ak gaal daaj ko te teg ko ca penc ma ku andeeti sa addiya te Massamba doyu la nga def ko ci gaal gi kon sëñ Touba ku xamoon adduna la mu teg ca ne fa maa baqiya fil arsaaxi fa maa li gayrina li des ci wërsëg yi ñeel na keneen ku dul noonu mu daal dina ko demal wol ma sëriñ Afia Mbakke ñu dem woo ko mu ñëw mu ne ko Afia seen jàkkaangoo jaamu yàlla rek a fi des lu ngeen def lu dul loolu ëllëg dana doy waar ci yéen lool mu ne ko demal wol ma sëriñ ma jëmbu Silla sëriñ ma jëmbu Silla moo jiite woon daaray kaamil ca Njaaréem mu dem woo ko mu ñëw sëñ Touba ne ko ma jëmbu Silla da ngeen daan wax da ngeen a bëgg ca mbodaay fu ngeen ma defal ab toolub àllarba mu ne ko seenub kaamil la ngoog sëñ ma jëmb si la moo jiite woon daaray kaamil jël kon war na ko ne téere bi yàlla bi mooy tool bi ba muy booy mu daal di ne leen wax ne mbooloo muy so ci kenn ci sama jëmm ji la man Ahmadou mbooloo mu ànd doon so ci kenn ci sama jëmm leen mu ne ko tas ni sugu de xanaa jaaxle nga mu ne ko waaw Mbàkke sëñ Tuubaa ne ko li ci sama kër gi day moom lépp ba noppi sa kër gi moo kaasub sàngaraayam ci man fii may wax ak yow loolu dal na ma maa moom lépp waaye ci kër gi lépp moo kaasub sàngaraayam ci man sañatuma cee jëfandikoo dara loolu ci waxtaan wi mu doon waaji ngir ñibbi si Touba la ko doon waxee ak ñoom keroog wax na fa ak sëñ Mat Jigal keroog sëñ Mat Jigal dana ko man de Mbàkke sama yaram wi li ci sóor daf maa jaaxal Seexul Xadiim jël loxoom Mat Jigal sëñ Mat Jigal ba ne ko làmbal ci dëndu boppam bu tedd ba sëñ Mat Jigal dugal loxoom sëñ Mat Jigal nee na yaramu sëñ bi mel ne ab sébb mu ne ko Mat Jigal lii sóor fii mooy sóor foofu ñetti weer la ko Seexul Xadiim jiitoo barsax wax na ne mooy seex bi njëkk a jógee fii fekk sëñ Touba yawmal xiyaam kon loolu lu doy waar la keroog wax na ne gaaw boobu ba mu fatoo dimanche ne julli si waatu benn wax sëriñ Matar Silla rakki sëriñ Madebe Silla moo ko daan taalal lamp bi guddi masaana jot sëñ Matar nee na keroog daay ñëw kalaa yow na déggu dara sëñ bi ne ko Matar demal bañ soxla ko tey soxla wuñ ko sëñ Matar mi rek sëñ Madebe la moo ko daan taal leen mu ñëwee kalaa yow na ku tedd kee ne ko demal bañ soxla ko soxla wuñ ko tey nee na mu dellu kon loola mbir mu yéeme woon la mu doyoon waar la bis bii mu ñëwoon Touba nag doonu woon lu yomb ndax su amul woon tey ni ma ko waxee li mu doon liggéey lépp dana naax saay yoon wi fay nag nit ki waxul sëñ Modou Moustapha sëriñ bi itam ñëw gi Touba bàyyi woon na ko xel dénkoon ko sëñ Modou Moustapha ndax woonu ko ba mu ñëw mu ne ko sama jëmm ji yàlla teral na ma dee su ko génne di ko jëmeeti ci menn réewati mu dut fii ma dëkk ne ko akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil mudun yàlla teral na ma man Cheikhul Khadim sama jëmm dees ko génneeti ci yeneeni réew ngir jariñ leen te feneen fu sëñ Touba nekkoon tey foofaay doon Touba ñooy jariñu ci sëñ bi kon nekk Touba ak njariñal Touba tedd ngay Touba nekk ci sëñ Touba nekk te bis bee ko waraloon sëñ Baara borom guy bind na ci ak xasida wane suufu Touba ni mu gën a teddee suuf yëpp ni mu leen gën a màgge ni mu leen rawe te dara war lu ko dugg tëdd gi fi sëñ Touba tëdd mu ko cay ndokkeel moom sëñ Baara ne ko bushraaki ya arda Touba niltil yawma ala kullal bilaadi bi cheikh kulla ula sëñ Baara nee na ko yow suufu Touba bis ni ki tey bépp pàkk bu ne ci kaw suuf bu nekk yaa ko jiitu ci wàllu ngëneel ak xéewal li la ko may nag mooy Seexul Xadiim mii nga am senn suuf amu ko te senn suuf dootu ko amati
mu ne ko fa mislu dayfaki lam yazfar bihi baladun maa in yura bal mi yabqi bihi badala sëñ Baara nee na ko yow suuf subaa gan gii nga am tey amul menn réew te amatul menn réew mu koy amati sëñ Baara dem ba ci biir nag mu ne in kaana sa cheikhu amsal yow ma murtahila fa maddu xayru waraqat saara murtahila jëmm ji rañaan fekk si sangam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ denc ko fii ci Touba sëñ Baara nee na mën nañoo wax ni bëgg yónnante bi ak tagg yónnante bi ak kañ ko kooka day dëkkaale na ak boroomam kenn mëntu koo tagg wa saf xorom mbaa mu am njariñ wala mu neex ndax mooy tàggat mi gënoon a tànn gën koo taamu sëñ Baara jëm ci xas dëgg nag jeexale ko nag wax ñu nag bis bii ñuy taxawal tey nee ñu kon kat ndekete Touba liñ ko doon waajale lépp li sëñ Ahmadou Diongue wax ba fi sëñ bi déparé ak fi mu jaar fépp ba keroog mu ñibbisee ci dëkk bii ci la Touba doog amee lañ ko doon fàggul lépp ci la Touba baaxe ci la selle sëñ Baara ko wax ci bayit ba mu ne ko yawma ruju'i ila Toubahu tayyabahu yaa un wa taa un fa kulli suuli xat xasala bis bi sëñ Touba ñibbisee Touba sëñ Baara ne ci la Touba baaxe ci la selle ci la am li ko doon fàggul lépp ñu ne ko bis ba mooy ban sëñ Baara ne yaa fukk wataa ak juróom-ñeent 19 muy bisu tey bii ci la amee lépp kon loolu doyoon na ci waaye wax na it ku ñuy wax ab seex bu ñuy wax sëñ Daouda Cissé mu dëkkoon Kaolack sëñ Touba dane ko nee na dama ko siyaare bisu altine moo nu ko nettali benn fanu tam xarit nee na mu téye sama loxo ba mu dëgër ku ñuy wax bàyyi rëng si ne ko rëng ba muy ñett yoon mu ne ko rëng mu ne ko mbàkke mu ne ko ñulu gënaa ci géej gi baxlee gànnaar yekkee jolof séddalee njaaréem sukkee Touba Cheikhul Khadim ne ko fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi may wax ak yow ku ko fanaani Touba guddi ko yàlla tàggale lay sikk nee na benn fan la ma ko wax ci fukki ak juróom-ñeent moo cub liggéey ñun di ko fii may doog a dégg lam ma waxoon màggal gi itam sëñ Moussa Karim ñu ko màggal sëriñ Makhtar Diop Kaolack moo nu nettali ne sëñ Touba demul 1927 rek ñu màggal ko 1928 nee na at mi sëñ Baara ñëwee ci kàdd gi ba mu nelawee ca déwén sa lañ njëkk a màggal sëñ Makhtar Diop mii bu yëgul la nelaw moom bi sëñ Moussa taxawal màggal gi la ca ëpp moom la ko yónni woon nee na ñoom it booba ay dongay sëñ Modou Moustapha lañu yu nekkoon jëm weeli Cheikh Moustapha woo leen ñu ñëw mu leen di yeesaloowaat ay néeg ci kërug bayti gii nee na keroog bisu gaaw fukki fan ak juróom benn ci utam xarit mu ne ko Makhtar Diop demal wool ma bàyyi ma sàmba nee na ma dem këram fekk mu ne ci ab tukki mu del si ne ko daa mi laa ne ci tukki de mu ne ko toppal ma ko ci réew mi fu ngeen ko fekk nga ne ko daa koo soxla nee na ñu wër ko ñaari fan fekk ko Louga waxtu timis mu julli ba dafi lawraatam ba noppi nee na ma sukk ne ko sëñ Moussa moo la soxla nee na nga wuy si ko waaye nee na bi mu ñëwee mu daal di ànd ak moom bi ñu agsi Touba guddi na sëñ Massamba àggul këram wén gi woon ci wetu jumaa ji fi la fanaan sëñ Makhtar Diop mii nettali nee na ñemi wumaa tëri ma ñëw ci këru bayti gi néeg bi sëñ Moussa tëdd ma sukk ci buntu néeg bi sëñ Moussa yëngoo ci yor bi ne ko Makhtar Diop ñële ci buntu bi jumaa ji ñomu mu ne ko sëñ Massamba ñëw bi fekk nga fatu àggul këram Cheikh Moustapha yéemu nee na fettasu ñetti yoon ne ko demal wol ma nee na baa ko fekk naa fa alhaaji Moustapha Diop njëkk sëñ Baara Amar sëñ ñoom reloo nee na ma ñëw woo ko ñu ànd bi ñëwee Cheikh Moustapha wàcc lal bi gàttandu ko joxoñ ko lal bi bëgg mu toog ci sëñ Massamba teg loxoom ci lal bi àgg suuf toog fi suuf Cheikh Moustapha toog fi wetam jàmmante ne ko kañ nga ñëw mu ne ko biir Cheikh Moustapha génn kayit ba sëñ Touba bindoon njëkk muy nelaw def ci ndigalu màggal gi dénk ko jox ko sëñ Massamba jàng ko ba mu àgg mu ne tekk ab diir waxul Cheikh Moustapha ne ko xanaa xam nga woote bi de mu ne ko waa Mbàkke sama xel daf koo faayoon rek sëñ Moustapha ne ko kayit bi de ba ko borom Touba bindee ba mu àgg yow la woowoon wooma ngay sama seere mu jox la ko nga jàng ko ba mu àgg jox ko mu jox ma ko ma jàng ak di ko delloo mu ne ma Mouhamadou Moustapha denc ba waxtu wa jot waxtu wa de xanaa agsi na mu ne ko waaw mu ne ko ci weer wii la ma waxoon de xanaa mu ne ko waaw mu ne ashirina Muharram de xanaa ngoon la sëñ Makhtar kat laa ko jëkk a dégg mu ne ko bàyyi ma sàmba doxal jiitu ma ci jumaa ja maa ngi ñëw nee na bi sëñ Makhtar Diop nee na keroog bi sëñ Moussa génne keroog bayti di wut si jumaa ji nee na booba ñoom donga yi ku ñuy wax Baye Cheikh Diop mooy seen général bu jamweli nee na ñu dugg muy dox ci digg bi muy sikar guddi boobu Moustapha Kamal daan teg ci seen rajo Lampal ba yàlla ko yàlla loolu leer moom it nee na bi mu ñëwee ba agsi ci jumaa ji sooroor Lampal bii nee na fi la Cheikh Moustapha jaare nee na booba xamuñ sax sooroor bi dana fi nekk nee na booba escalier yi mi ngi fi garabug loora moo fi sax sëñ Moustapha wàcc ne ana Baye Massamba fii ñuy taxaw di julli ajuma fi la sëñ Massamba wéeru mu waaxuuti ko ñu dajee ñoom ñaar ñu andi ñaari sees sëñ Moussa joxoñ Baye Massamba benn bëgg mu toog sëñ Massamba teg loxoom ci sees bi toog fi suuf sëñ Moussa taxaw tiim ñaari sees yëpp daal ne ana Ibrahima Sare
mu ne ko maa ngi nii maag Ibrahima Sare këram soo demee ko sëñ Modou Aminata Fall arrêt débiteur bi boo jàddee ci kàdd gi foofu këram mu daane ko maa ngi nii mu ne ko yéegal ca bank bee di wax su ma waxee sëñ Modou ne ana bàyyi ndëri mu ne ko maa ngi nii mu ne ko yéegal ca beneen bank bee su ma waxee Ibrahima Sare wax waaye sëñ Makhtar Diop nee na keroog ñeenti xibla yi wet gu ca nekk la fay jottali bu sëñ Modou waxee mat na fukki nit ci jumaa ji Cheikh Moustapha génne kayit ba sëñ Touba bindoon wane ko ci ñeenti xibla yi jumaa ji lemaat dugal ci poosam ne Ibrahima Sare nuyul ma bindee fi su ngeen gisee kayit yi ma génne woon léegi sëñ Touba ko bindoon seede la ko bàyyi ma sàmba mii moo tax ma woolu ko ñëw tul waaye di seere da ko war a fekke te ndaw li Louga la ko fekk mu ne ko Ibrahima Sare neel bindee fi maa ngi leen di nuyu man Mouhamadul Moustapha ci ndigalul sama sëriñ Cheikhul Khadim maak yéen daal ne kayit yii ma génne borom Touba ko bindoon borom Touba moo ne ma woon saa bu jamono bi tolloo fii na nga ma dajaleel sa mbooloo wax leen ne su bis bii jage seetee muy bisub tey bii fu waaye nekk ci àdduna na ñëw fanaan si Touba soxla su jar bañ a fanaan si Touba yàlla def ko ci benn soxla ci guddi gi Ibrahima Sare neel bindee fi borom Touba moo ne ma woon saa bis bii dikkatee rasul rabbul alamina ak ahlu badrin ak malaakatu muxarrabiina yëpp fii la ñuy bokk fanaan fi Touba kuñ fi bokkal fanaan seen nga wecci bàkkaar ci jàng xasida ak benn ak salaatu ala nabi Ibrahima Sare neel bindee fi kuy ñëw na dugg ci saxaar gi te tontu ko tontu nag mooy nga bañ a burle mu ne ko Ibrahima Sare képp kuy ñëw di màggal si te romb ko bëggoon a ñëw te amul paas la nga defoon ci sa poos muy addi ñu waroon a ziyaare man Mouhamadul Moustapha jox ko jëmm ja nga romb mu paase ko ñëw Touba soxlawuñu alal yi ci guddi gi ruu yi la ñuy ram sëñ Makhtar nee na keroog lii sëñ Moussa wax ak mbooloo mi ci jumaa ji muy premier message su màggal màggal 1944 la sëñ Moussa mujj a màggal wujji boroomam màggal 45 fekk ko fi 1945 la ne la waaye màggal ga fekk ko fi màggal googee taawam ba sëriñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma moo ko bind waxtaan ci ak moom mu rafetlu ko sëñ Moussa woo sëñ Fallu nu waxtaane ko yoonu murid yi ñëpp liggéey ci yor ci ay poste sëñ Cheikh tuddi ko chronique attributive des autorités devant organiser la màggal annuel de Touba mu ne maanaam kilifa yi war a toppatoo bis bu màgg bii bu doy waar bii ci yoonu murid kilifa yooyu mu ne nii lañ war a mel mu daal di def président général Cheikh Mouhamadoul Moustapha ki jiite lépp màggal gi sëñ Modou Moustapha mu def vice président général honoraire arène Serigne Touba ki topp Cheikh Moustapha ba noppi ñu dara jaale ko waggare ko ëttu sëñ Touba mooy Cheikh Amadou Fadal rakki boppam ja kum ca toftal sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ak sëñ Abdoulahat Mbacke ak Serigne Saliou Mbacke ak Serigne Souhaïbou Mbacke mu daal di wut nag ab directeur général moom dañ koo liggéeyloo waaye liggéeykat yi moo ca gën a mag maanaa directeur général actif de la tribune officielle ba ma ngi ko defoon Cheikh Amadou Bachir magi Cheikh way jur sëñ Mountakha mii moom la ko defoon kum ca toftal sëñ Maodo Mamoun taw maam Cheikh Anta ak sëñ Maodo May ak sëñ Maodo Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla ak ñeneen ñu ma tudd mu daal di wut directeur général actif kay dox yëf yi nag di ko waaxu ci baaxal ko ak ñoŋal ko lu ñu war a toppatoo muy seen ndaw ñu def ko seen taw boobee bi mu doon la di sëriñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma kuñ ca toftal sëñ Maodo Baara ak kan sëñ Mbacke Madina noonu lañ ko toppe microcentral la màggal googu sëriñ Mor Jooja Fall moo ko yoroon ba ci sax góor yi jébbuloo sax seeni doom màggal googu am na ñu yoroon ba ci sëñ Bay Fall yoon sëñ Rijaal ku ne am na loo yoroon Cheikh Moustapha wax ne màggal gi day su ma fi fekkaatee nii laa koy bàyyi noonu laa koy màggale bàyyi ko mu wéy am ñu ci bëgg a fëri neen su ko fekkatee du ko màggal sëñ Cheikh ne leen bu ko doon bàyyi dana ma ko wax te waxuma ko kon loolu ay taxawaay la ak i Pastef kon loolu mat naa bàyyi xel bis bu baax a baax. Serigne Cheikh Diop Taïf su ko defee kon dafa mel ne dañuy boole waxtaan wi ak màggal gi ndax màggal gi dañoo tax a jóg te itam tuddoon nañu dunduk Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul bi mu ganee jamono ci 1883 nekk ci ginnaaw way juram Mamor Anta Sali ba mu làqatu ci 1883 mu daal di wooteem bu mag boobu ca Mbacké Kajoor mag ñu baax ñooñee borom xam-xam ya kàngaam ya jaayante ak moom Cheikh Adama Guèye mi nga xam ne tey jii ñëpp mooy royukaayu yoon wi ndax moo njëkk a jaayante ak Serigne Touba waaye maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Cheikh Massamba Diop Sam mag ñu tedd ñooñee Serigne Ndam Abdourahmane Lo ak mag ñooñu Serigne Omar Diop mag ñooñu ñëpp nga xam ne dañoo jaayante woon ak Serigne Touba waaye topp ko ba Serigne Touba
Touba ñëw fii nga xam ne mooy Daaru Salaam keroog bi Daaru Salaam bi mu sañcee Daaru Salaam ba ñu wax ne ca la Cheikh Mouhamadou Lamine gane jamono ca la wax ne ca la jël mboolem seex ya ko toppoon mu daal leen di yewi ne leen am ngeen ngërëmul yàlla gannaaw bañ ko toppee ñetti at yooyee ña fa desoon ci taalibe mu jëbbal leen maam Cheikh Anta kon mel na ni ana sëñ Touba lu mu bëggoon ndax bu fekkoon sëñ Touba mbooloo la bëgg mbooloo ñoo ko toppoon mbooloo mu sëñ Touba moo xam ne Cheikh Ibrahima nga ca sëñ Mbacke Bousso nga ca sëñ Daam Abdourahmane Lo nga ca Cheikh Ibrahima Sarr Njaaña nga ca ak ñu mel ne ñoom ak rakki boppam yi maam Cheikh Anta Cheikh Massamba Mbacke ak ñu demee noonu Cheikh Massamba bokku ci moom maa ngi jégglu bokku ci ndax ci yoon wala la gane jamono waaye ñooñu ñëpp bu leen sëñ Touba jëlee ñenn ña mu yewi leen ñi ci des mu jox leen maam Cheikh Anta ñëw sañ ci siwaat Touba ana lu sëñ Touba war a bëgg kenn xamut li mu bëgg ndax li ko nit xamut a tax mu ñëw ci dëkkam bii ñëw ci jàkkaam ji fi la ko sun borom baaxee mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana li nit gën a bëgg ci adduna mooy bëgg a doon xutbul xawsu bëgg a doon borom jamono sun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko yow day may nañu la tey jii nga doon loolu mu ne ko lii day jël naa ko naw naa ko bëgg naa ko waaye am naa lu ma ko gënal loolu ci sëñ Touba lañ ko njëkk a bëggee dañ ko njëkk a déggee ndax doon borom jamono moo gën a rëy ci cër bi nit di am kon sëñ Touba ci doon borom jamono la tàmbali liggéey la boromam liggéey bu ko kenn mës a liggéeyal ndax liggéey yi ginnaaw yonent bi ak saabaay ak ña ko toppoon borom jamono ci lu ñu xam xutbul xawsu ci la maqaama yemoon kon sëriñ Touba bi mu jotee maqaamal xutbul xawsu ci la tàmbalee liggéeyal boromam kon loolu fii ci jàkkay Daaru Xudoos ji nu wéeru fi la liggéey boobu waaye xam ne nattu ya ko yonent bi teg mu war koo jànkoonteel mënu koo fekk Touba mu ñaan suñu borom ña ko naroon a gàllankoor bàyyi ko fi mooy génn Touba nijaayam sëriñ Mbusoobe mi bokk ak maam Soxna Jaara mi doon ñaan boromam lu ko aar sun borom dogal mu wàcc ab liggéey Mbàkke Bari la jóge ñëw jaale si ko dara doxatul digganteem ak tubaab bi mu daal di songonte ak ñoom juróom-ñetti at ci géej gi mu dellu siwaat def juróom benni at xaw ñaata at ñeenti at gànnaar def juróom-ñaari at ci yéen ñëw def njaareem fukki at ak juróom benn yoo xam ne lam doon wax la doon wax di def lam doon def di def lu raw lam doon def te ña ko doon njéemal mënatuñ dara saytaane torox tubaab bi daj ci Sëriñ Touba dong ne cundum mel nu kenn melu def lu kenn deful jëmm jooji nag moo ñibbi siwaat fii 1927 ñëw fii ci dëkkam bu tedd bi di Touba boobu koo xam ne kii tubaab bi jël na ko lu mat fanweeri at muy jéem lu ko rey tubaab bi gas na ay pax suul ko ca biir gas na ab pour dugal ko ca biir tiire nañu ko ay fetal xiifal nañ ko marloo nañ ko boole nañ ko gaynde boole nañ ko noog kook ay nag yóbbu nañ ko ci île yoo xam ne doomu aadama mënu faa dund yaakaaroon nañ ni Sëñ Tuubaa mii di ku fi dul jógee ko jëmm joojee nag bis boobu nga xam ne kéemtaanam yooyu làqtoom gi kéemaan la ci moom ndax ba léegi am na ñu koy gis mu ne bàyyeekoo naa fi làqu leen ngir di liggéeyi leneen waaye tey jii mooy bis boobu bañ ko mujjee gis mu jóge njaaram ñëw Touba bis boobu Cheikh Moustapha daa am lu mu ci def neexeen la ko fekk Cheikh Mouhamadou Moustapha mu ñëw fekk Sëñ Touba njaareem bu nu ko sotee waaye nag Sëñ Touba na mu jógee njaareem ba ñëw ba agsi Touba loolu ab diggante la waaye ñi ko doon xaaru Touba loolu ab diggante la waaye ñi ko doon taxaw loolu ab diggante la ba tax na damay wax ne képp kuy màggal si Touba da ngaa war a am pas-pasu mel ne da ngaa bokk te ña àndoon ak Serigne Touba di ko gunge jëm si Touba te toroxlu ak ragal yàlla ak tuub ak ñaan ak sàkk sarax ak yéene ko yool ba agsi Touba waaye nun ñi war a fanaan Touba danoo war a fanaanee jàng alquran ak sikkar ak salaatu ala nabi ak a tuub ak a ñaan ngir guddi googu guddi la goo xam ne danoo war a mel ne ñu fekk woon guddi ga ak jataay ba war a ànd ak ñun di dund guddi googee loolu nan ko wax bala agsi ci màggal gi sëñ Cheikh Diop. jërëjëf Serigne Ahmadou Diongue ci sa laaj bu amaat solo boobu gis nga Cheikhul Khadim bi nga xamante ne nii mi ngi waaj di bëgg a wàccu liggéey muy noonu ma ko waxee ci ndénkaanam yooyu bu njëkk bi sëñ Manoune Soual Karim Touba Kayal fa la yëgee demuk Cheikhul Khadim bi Touba Kayal fa la nekk xëy di xel li ndékki li ba yàgg mu ne tekk waxatut daal di génn ca tokkër ba taxaw ci genn rat daal di woo sëñ Mor Jandam Diop sëñ Mor Jandam moom mu woowoon moo jur maam Soxna Lo Diop mi wujjëru Serigne Mbacke Mouhamed sëñ Modou Moussa ne ko Mor man de damaa jaaxle mu ne ko Mbacke yow boo jaaxlee nun nu ñuy def ana yow lu la war a jaaxal sëñ Modou ne ko bi may waxtaan ak yéen day di xel li ndekki li daa am lu wax ak man loo xam ne lu mas a wax ak man dëgg la te loola day nee na ma soo amee ñeen fukki at sa wayjur wi génn àdduna Cheikhul Khadim te sama ñeen fukki at day ay bis rek moo ci tegu nii semaine te sëñ baa ngi njaareem looloo ma jaaxal mu daal leen di ñaanal ànd ak Serigne Matar si la dugg ci otam ba nga xam ne Citroën bu verte la woon chauffeur ba doonoon Serigne Ibrahima Bey ñu wut si Touba bin ñëwee jaar na fii ci këru bayti gi génn romb école Daaru Xuddoos bii lañ wax jaar tindoo di laajte Serigne Amadou ma Xureja ñu ne ko daa dem tool ndax ñu wooyi ko kellal ko ndax ñu wooyi ko mu ne déedéet daal di bind ab bataaxel bàyyi fa continuer wuti ñaaxeen
altine si guddi la ak si ñaaxeen waaye sëñ Modou bi mu daataan ak si ñaaxeen la ko waxoon moon ca Touba Kayel ca néeg ba soññaat na ko ne ko defal yitte wuti njaareem waaye nee na bi mu fanaanee ba asamaan set bi nga xamee ne fanaan na ba asamaan set ca talaata ja muy dem mu jaar gaawaan ci maam Cheikh Anta bëgg koo gànnale ne sama taawu baax baa nga ngan nga may jóg tay la ko yàlla dogal sëñ Modou ne ko damaa am yitte maam Cheikh Anta jox ko fa ak baa addiya mu egg si ñaaxeen diggante tisbaar ak takkusaan bi mu agsee nag foofee la ko mag ñi ne ko sëñ bi kat mat naa nemmi ko ndax lii mu def gëj na koo def sëñ Modou ne baax na kon ne di maslaa ak mag ña di waxtaan ak ñoom ba gannaaw timis nag ci la doog a jóg nag nemmi ko sëriñ bi waaye sëñ Touba it na leer ci histoire ne néeg ba mu nelawee ci njaareem maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo ko liggéey te sëñ Touba moo waxal boppam ne néeg boobee day la tax mu takkaloon ko maam Cheikhul Khadim nee na sunu borom moo ne ko ab coono su ma dikkalatee sama digganteeg yow na nga noppaloo ci liggéey bi Ibra Fall liggéey ci la wooye maam Cheikh Fall takkaloo ko néeg ba bi muy bëgg a nelaw ci la woo sëñ Ablaye Xaar Fall sëñ Ablaye Xaar kon ba mu ñëw mu ne ko demal ne Cheikh Ibra néeg boobee ma ko takkaloo woon ca at yële ca gannaaw na ma fa defaral ab bunt te takk ko bunt boobee bu fa kenn di jaar ko dul man ndekete woo buñ koy andi Touba fa lañ koy jaarale bañ ca defaree bunt ba takk ko ay fan lañ ca teg yu néew ñu awale foofa Cheikhul Khadim daal di koy andi Touba keroog bi nga xamante ne wàcc na liggéey nag sëñ Modou Moussa nag am pas-pasu yëg-yëgu nag andi ko Touba la ko sëñ bi digaloon ndax sëñ Touba waxoon na ko ne ko Modou Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko tubaab xaalis kon xamaloon na ko ne ko ñii faaw kon ngam noo jëflanteeg ñoom moo tax keroog bi mu xawee ba mu woo gouverneur Edmond Pal mi ne woon njaareem ba mu ñëw sëñ Moussa ne ko sëñ baa ngi nii tëdd def na li ñuy wax wàcc ab liggéey dama ko bëgg a yóbbu ca këram gële damaa bëgg nag yéen ngeen téyel ma xaalis bii ndax taalibe yi moom bu ñëwee xam naa ne bu ngeen ko jëlut ab aw seng yi du fi des tubaab bi laaj ko ne ko ndax xam nga ñaata la sëñ Moussa ne ko déedéet ñu jàpp ne moo ngi jégul daa antukum xelam te tubaab booba soxla na xaalis ñu dem gouvernance di ko wàññi mu jël sëriñ bi teg ko ci loxo Cheikh Mamadou Bachir waaye jul sëñ Mountakha mi sëñ Moussa bi ñendi sëñ bi Touba dafa toog njaareem ndax sëñ Modou daa yàgg a mat xam adduna ndax nee na bëggul ëllëg ñu naan daa dawoon yóbbu baayam wala histoire di ko dóoral tey nee na comme moo wuutu bu ñuy jàpp ak lu mën a xew rek moom la ñuy jël si mu des fa nag di waxtaan ak mag ña mel ne dara jógut ci moom di kaf di ree bàyyi maanaam wala boog di kaf mel ne dara jógut ci moom ngir mat ga di férantal kon waaw kay bañ julee timis ba noppi nag la ànd ak sëriñ Matar si la bëkk nekk ak sëñ Mat Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Khary Dieng ni jaayal Cheikh Amadou Bachir la dugg ca biir kër ga mu laaj fan lañu ko mujj a déggee ab yëngoom ñu ne ko ci keesu sëñ Cheikh Fatako Diop mu woo ko mu ñëw sëñ Modou laaj ko ceebee mu jox ko muy ubbi ba àgg fa sëriñ bi tëdd mu xam ne la yàlla dogaloon ko agsi na la suñu borom doon namm ci jaamam agsi na Cheikh Moussa am yëg-yëgub la ko sëñ Touba doon dénk tey jee tax mu daal di jublu nag ci yóbbu gi Touba loolu di lu am solo loo nga xam ne ni Cheikh Moussa def na ko ci ak dal ak dëgër ak gëm yàlla gu mat sëkk ak pas-pas ak itte ju kowe ak pësteef ndax sëñ Touba ni mu toll ci yàlla toll ko ci xolu bindeef yi tey sunu borom dikke ko ci melokaan wii nit ku nite dëgg moo ko mën a taxaw te jaxasoo du am ndax bu Cheikh Moussa jaxasoo rek dara du sotti dara itam du lijjanti ko mu daal di taxaw temm nag ci andi ko Touba mu daal di woo Serigne Bachir mu ñëw ndax booba moo fa nekk njabootu sëñ Touba gi ak ku ñu wax Mouhamadan Tàndex yu am naaru gànnaar la bu ko daan noddal sëñ bi batale woon na ne bokk ci mu jëlaal sama yaram wax nañ ne moo ko sangoon ak sëñ Mat Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Khary Dieng ñoom ñett ñii ñoo jële Serigne Touba ñoo ko waajal wàccaay wu mujj mu daal di jël Serigne bi teg loxo Cheikh Amadou Bachir mu jiite yoon wa andi ko Touba Serigne Bachir bi mi ñëw itam ànd na ak sëñ Mat Lamine Diop Dagana ak sëñ Matar Sylla la bëkk nekk ni ma ko waxee woon ak sëñ Cheikh Khary Dieng ak Mouhamadan Tàndex yi ñii la àndal andi Serigne bi wata ba ñu yoroon nag marque Dalaay la oto sëñ Balla Coro sëfër ba doon dawal wata bay Duudu Siise la tuddoon dañ ko woo ba mu ñëw ñu ne ko Serigne bi nee na ndax da nga mën a yàpp ay bagage yóbbu ko ba Touba te doo taal ay lumière mu ne leen waaw ñu arrière loo ko oto bi ba mu jage ñu yabal ko Serigne bi mu bañ a taal ba génn njëriñ bi ak see Touba la doo ko xam lim yàpp ak kim yàpp ko mu waaye liñ naan otom naar ba la loolu ak dañ ko gasul waxi léeb la otom naar ba la ko waral danañ ci ñëw otom naar ba itam maanaam dafa am ay tuut tànk yu newoon ca kër ga ba Cheikh Moussa dafa loolu dafa jël otaam jox ku ñu wax Serigne Massamba Xumma yabal ko ci maam Thierno borom Daarul Muxti
ne ko soo demee na nga ne ko magam jam doon liggéeyal nee na ma nga dem jëm Touba te bu mu ko fa jiitu maam Thierno nee na ko fa dënn ba mu ko waxee ba neen ko fa doon togg ab laax war naa ñor mu siggi ne ko ndax njaareem mu tajaari mu ne ko loolu la wax de mu ne ko wax nga dëgg de mooy fii sëñ Touba nañ def li mu wax waaye sëñ damaa batale woon moom it bu mu des njaareem waaye dafa de sëñ mënu su am mat na li mu doon ba mu demee ànd ak moom maam Thierno ñëw Touba ay tur tànk nag yu nekkoon ci biir kër ga ku mel ne sëriñ Abbas Bousso ak sëñ Cheikh Diouf rakki maam Mbacke Diouf la ak sëñ Abdourahmane Touré doomi sëriñ Aline Touré ak sëñ Cheikh Touré maam Dieng dëkk sëñ Bassirou ñoo dem ñoom ñii ma tudd dem ci naarub libaane luwee fa ab wata ci 300 francs juróom benn fukki dërëm topp ci wata bi yaboon Seyxul Xadim wut si Touba otom naar boobee ñun luwee woon marque ba Talbois la moo tax ñu bari yaakaaroon ne otom naar boobu yi moo andi woon sëriñ bi waaye itam oto ba ka ko doon dawal mooy Assane Yatim bi nu ñëwee ba agsi nag ci lañ daal di nag yónnee ci ñi war a fekkee denc bi ñu agsee itam ñu daal di jël oto sëriñ Massamba Xuma mu dem jëli sëriñ Mbacke Bousso ñu daal di woo sëñ Afiya Mbacke yónni ko ci sëñ Fallou Ndindi ba mu demee mu ànd sëñ Afiya Ñang way jur sëñ Xaadim ñoom ñii wala seen maam kon seen maam ànd ñi daal di ñëw fekke si denc bi ña ko fekke woon mat na ñaar fukk ak juróom-ñett waaye la gën a yéeme ci mag ñi biñ koy denc ba waxtu julli bi jot waxtu fajar wi sëñ Mbacke Bousso dane moom kat ba muy dund mësuñu koo tooñ kon bu wanee gannaaw buñ ko tooñ comme jëm julli jot na nañ ko teg nee ba jaamu yàlla ba noppi ñu teg nee sëñ bi ba julli waxtu bi ba noppi doog a àggale lañ doon def kon mag ñi jàngale ni dëgg-dëgg bu sëñ Tuubaa ma ne nekk ci melokaanu yu mel noonu nii ak fi mu leen féete woon ak li mu leen defal ci àddina ak àllaaxira ñu mën koo teg wane gannaaw dem julli ji kon soññ na ñun ñi lool war nañoo xoolaat nag ñun yomb yii ñuy bëgg di nekk te xam ne wow ci kongo la yam te ñooñee kenn jotu leen ci nun ñi kon loolu lañ doon tënk ci wàccaay ak andigo mu ba mu ñëw Touba bi mu ñëwee nag màggal gi nag ni nga ko waxee sëñ Modou Moustapha lépp luñ koy defal wala sëñ Touba alxuraan a ca jiitu ndax Cheikhul Khadim alxuraan la defoon muy léppam musta jaar ci lal tëdd ca alxuraan la ko daan sëf di ko pompe di ko parfum Cheikh Moustapha ba mu koy digle wax naa fi barab bii la ubbi woon barabu sëñ Touba bii wut ñeent ñu mokkal kaamil ku ne toog ci ab koñ ñeent ña day waxul ñu bokk kaamil la ku ne da ngaa toog ci koñ wàccee sab kaamil ba mu àgg muy ñeenti kaamil mu taat ñeneen fukk ak ñaar ci mihraabu jumaa ji li wër barab bi ci bitti fukk yooyu ak ñaar it ku ne da ngaa wàcc sa kaamilu bopp kon loolu lu muy doon fukki kaamil ak ñeent mu wutaat yeneen fukk ak ñaar ñu jàngaat fukki kaamil ak fukki nit ak ñaar ku ne jàngaat fukki kaamil ak ñaar muy ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett moom la njëkk a taxawalee màggal gi mu wut ñeenti nit kii mu jàngaloo ko jës bu kii mu waaxi bu kii mu xaddimaat kii miimiya lu tax alxuraan sëñ Touba téere bi mu bindal boppam digle ci màggal gee di ñëw gis naa mu waxal ca boppam ci bayit bopp wax nañu nu ñuy màggale waaye wax nañu itam at mi njëkk a màggal moom it màggalu boppam gee bi muy dund ndax da caa wax ne rumtu shukurallaahi sil jalaali min talsasin bi zikri wal xalaal man Cheikhul Khadim maa ngi sàkkoo sant yàlla ci atum talsas 1339 ci gàddaay gi yamoog 1921 mu ne nan laa koy sante mu ne nag ci jàng alxuraan laa ca jiital ca màggal ga ak lan wal xalaal la nga cay def lépp na lew gis nga loo ci mën def ay milliards te lewut doo am wenn fepp tuyaaba kon moom daa bëggoon lu lew ba ci sax ci nit ñuy togg bernde yi alal ji ñuy defal sëñ bi ba ci yi defe ne ñoo ci nekk nañ xam ne sëñ Tuubaa ñaanoon na ko xasida googu wax na ci lu bëree bëri gis naa fu muy ñaan ndeke bis yi liñ ci def defee ne noona ndeke ñun dañoo war a sagal suñ bopp waaye sëñ Tuubaa fàggoon na ko ñaan ko boromam ba mu nangul ko ndax wax na ci ne mun na allaya yaa muqiit bi xudur mumtaliyaatin raaxiyaatin fil xuyur yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga xéewale ma ay cin yu fees dell ak i bernde ci sama bis yi kon lépp sëñ bi ñaanoon na ko ba ci mbooloo mi sax damay bañ a wax lu ma xamut waaye bayit ba mu ñaan sax mbooloo mi daje ci Tuubaa ba ñuy yéem sëñ bi da koo ñaanoon ndax ñaan na ko ne ko na mbooloo ma toll ne ma ca màkk wala mu ëpp ko wala su mu ëpp na ne toll te bu ñuy ñëw ëndaale lu rafet moo tax màggal bu jotee ku la gaañ sax nga dal ci kawam sax mu njëkkante ne la baal ma tey wayaat dal ci kawam far kon nañu ñëw te ëndaale rafet joojee kon sëriñ bi la nit ñi bëgg sëñ Tuubaa waxoon na sëñ Modou Moussa ne ko fu waaye sukk joxe ak koo ko mën a jox man Ahmadul Xadim mi maay nangu waaye nee na ko bu ma nangoon ñaar képp laa leen ciy defal naa leen ko làqal fu yàq agut naa leen ko dollil ba ngeen mën koo jariñoo ëllëg kon fii ku fi joxoo ñaar wala ñett téeméer joxoo kenn sëñ Tuubaa nga ko jox waaye sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee nag da ngeen sangu dikk sukk ne ma laa la joxoon ndax mayeewu leen seen yëpp leblewu leen ko li nga jox sëñ Tuubaa da nga ko koo lebal waaye nee na bu keroog nga xam ne Ahmadu mii
moom rek a mat a lebal ndax moom mën na booram te mën naa delloo fay bu baax a baax ndax ñemewut bor daa am fay waaleykum salaam wa rahmatulah di sant bu baax sëñ Ahmadou Jong Baye Jagal di sant itam Baye Jagal TV bi nga xam ne ñi koy seetaan ñëpp bari na di ziare bu baax njabootu Mamadou Ba Sylla gi sëñ Bassirou ñoom sëñ Mahmoudan Sylla may xalifa ba ak mboolem rakkam yëpp waaleykum salaam wa rahmatullah baax na kon mbokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak Baye Jagal TV lii mooy jotaay bi ñu leen jëlal si woon fii ci Touba Darou Khoudoss ci tant bi nga xam ne daayira Matlabu Sifa yi bi lëkkale pajkati cosaan yi ñoom ñoo fi nekkee woon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom defal nu tawfeex ak saadatu daay ni nu fekkewaat ko at yu bëree bëri te màggal gi itam lépp lu ci yoo xam ne ñaan nañ ko ci suñu borom defal nu ko ci barke Seexul Xadim barke Seex Mouhamadou Moustapha al Karim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu